Voilà, on est en direct avec le coach Yatma Mbaye de Yoonu Ndam. Suite à cette belle victoire sur Yego, nous avons la première fois, nous avons une deuxième fois, mais l'équipe est restée la même. En première mi-temps, il y a un penalty à travers Ndongo Diouf. À travers Ndongo Diouf, on comprend contentement joueur moy def lolu. Deuxième mi-temps aussi ngeen ñew malgré que Yego fippu pour égaliser, mais vous avez su contenir les actions pour finalement ngeen marquer le deuxième but en fin de période. Bon, d'abord maa ngi sant yàlla suñu borom di nuyu waa téléspectateurs yi ñuy xool yëpp di nuyu sama grand coach Cheikh Dieng di nuyu président Pam Ndiaye Dieng di nuyu waa Yoonu Ndam yëpp ak waa Yego yëpp ak képp koo xamante ne yaa ngi seetoon si woon match bi le monde sportif. yàlla rek moom moo mën moom moo def lii duñ si dara danoo ñëw rek di wët si ñoom ñu wët si yàlla def ñun ñu am ñoom amuñu te bu lëggee tamit football noonu la da ngay am sa morom ñàkk suba sa morom am nga ñàkk donc football loolu la. ñëw nañ gëm li ñu tegoon keroog philosophie bi nu amoon mooy ñëw jouer sunu jeu bi nu xamee yàlla def na ñu jouer ko keroog mu yàqu tey ñu ñëwaat jouer ko ñu amaat même chose ñu dugal ko ñëw deuxième mi-temps on a fait des changements yoo xamante ne ñoom ñoo def le but du break bon sant yàlla di wax ni rek maa ngi jéggalu waa Yego yi parce que dégg naa sama joueur yi bi ñu dugalee dañ dem seen tribune ma ciy jéggalu bu baax a baax supporteru Yego bi ci mag ba ci ki ci gën a ndaw parce que équipe dafa sax ci xol. te loo leen def rek day xaw a métti ma ci lancer un appel aux équipes ñu gën a fair play ñu xam ni nga gagné tey taxul chaque jour yow yaa gagné donc soo gagné rek il faut rester humble te xam ni football noonu la. mais coach lan moo nekkoon la consigne ban consigne nga jox sa joueurs yi au départ face à cette équipe de Yego. Consigne bi c'était d'empêcher le numéro 6 au niveau de la sentinelle de sortir les ballons facilement obliger leen à ce que ñoom ñuy def des relances longues. mais aussi ñun aussi ñu bañ a jël des comme ñoom seen attaquants yi dañu gaaw ñu bañ a jël ay contre yoo xamante ne dañuy passer intervalle yi ñu mën fa jaar pour jaar dugal. on a amené une équipe jeune avec des joueurs yoo xam ne ay cadets montants nan surtout du côté gauche Ousmane aussi il a d'expérience mais gone la ba léegi mi ngi jàng ñu ñëwoon aussi empêcher leen ñoom aussi le cœur du jeu football bi ñoom ñu yore ko. boo xoolee ale bi coach bi sama coach adverse ma koy nuyu bu baax a baax. loolu la bëggoon mais les supporters n'ont pas compris parce qu'il fallait gagner la bataille du milieu. Il avait fait un 4-4 de losange. Malheureusement les gens n'ont pas compris donc football noonu la ma ciy sant yàlla daal di ñaan yàlla noonu yàlla defal ndam la prochaine fois di nuyu ñëpp di gërëm ñëpp. Merci coach merci effectivement Cheikh Dieng le coach de Yego déjà coach maa ngi lay féliciter suite à cette belle rencontre entre Yego ak Yoonu Ndam ñu rejoué waat ko une deuxième fois mais on a vu que comme la première fois aussi. Entrer ci match bi c'est un peu difficile pour Yego plus le match avance ci lañ ciy gën a nekk mais face à une grande équipe comme Yoonu Ndam loolu du la ko may parce que ils sont réalistes 2 occasions yi ñu am presque moom lañ dugal ñu gérer score bi ba mu jeex ban réaction nga ci am. bon réaction à chaud laay wax encourager féliciter même Yego laay wax de les encourager parce qu'on a perdu mais dama leen di féliciter aussi Yoonu Ndam parce que c'est une belle équipe un grand club. Il mérite la victoire, hein, quoi qu'on dise. Mais les solo de la prestation était bonne. Bon, nous, le malheur, c'est quoi? Les occasions. Donc, on a aussi concrétisé. En première période, on a réalisé. Bon, j'ai vu 2 occasions nettes. Il fallait réaliser ça. Bon, un penalty, c'est la baraka, on n'y peut rien. Voilà. Mais il fallait aussi le score. Malheureusement, malheureusement pour nous, Yoonu Ndam a tué le match mooy deuxième but. Nous sommes en championnat perdre c'est perdre hein, pour moi. 1000-0 égale 1-0 3 points lay jël tu as perdu voilà mais on perd dignement voilà li ma ci noté mooy man personnellement je suis très satisfait des gosses et je suis très satisfait et je le dis vraiment chapeau. Métti na nag ndax à l'entame du championnat ak défaite day métti trop mais yàlla baax na. Merci coach merci.